dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bii di VVTV di am contentement bu baax a baax ci seqaat ak yéen li nga xamante ni si moom mooy jotaay bi si ñetteelu jour ci weeru koor si sun ñetteel bi fan ci weeru koor di dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni si moom mooy naafile Serigne Souhaïbou Mbacké ci weeru koor ak njariñ yi nga xamante ni si naafile yi am na ko mu nekk ay naafile yu gàtt yoo xamante ni si mën nga ko defee sa kër ànd ceeg sa njaboot ku ci nekk mën a am ci tuyaaba yi te nekkul lu gudd xale mën na ko teewe mag tamit mën na ko teewe ba pare am ay njariñ yu bari kon tey dañuy dikkaat ci ñetteelu fan bi naafile gi naka lay demee comme nin ko daan defee rek buñ pare dikk ci njariñ yi julli gi ci ñetteelu fan bi nii lay demee juróom-benni rakka moom lay doon juróom-benni rakka moom lay julli muy 6 rakka bu ne dana ci jàng fatiha benn yoon ak inna anzalnahu fi laylatul qadr ñeenti yoon ak qul ya ayyuhal kafirun ñeenti yoon kon julli gi 6 rakka moom lay doon 6 rakka yooyu benn rakka bu ne di nga ciy jàng fatiha benn yoon jàng si inna anzalnahu ñeenti yoon jàng si qul ya ayyuhal kafirun ñeenti yoon kon nii la julli gi demee boo paree si julli gi nag njariñ yi moo nekk nii ku julli gi comme nii ñu ko waxee ci ñetteelu fan bi ci weeru Ramadan dana mel ne ku goreel junniy jaam te goreel benn jaam rek njariñ yi ci nekk ndax nit ki ñu tënk ko nga tënk ko bàyyi kaak xoriyam loolu njariñ lu rëy la di nga mel ne ku ci goreel junniy jaam da nga mel ne itam ku jox ndogu junni ñoo xamante ne si dañoo woor te ku nekk xam na ni jox kenn koo xamante ne si dafa woor ba ngoon jot amul lum ndogoo nga jox ko ndogu loolu tuyaaba ju rëy la dana mel na it koo xamante ne si dafa wodd junni ñoo xamante ne si danoo rafle mooy dafa solal comme lu wodd mooy solal ay yére yooyu noonu rek nga jox ay woddaay koo xamante ne si dafa rafle loolu tamit lu am njariñ la dina mel ne tamit koo xamante ne si dafa leel junni ñu xiif ñoo xamante ne si danoo xiif ba mat ay junni nga jox leen lekk des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limub njanaaw yi nekk ci àdduna bi yépp kon ku def lii bokk na ci njariñe des na la bindal tuyaaba ju toll ne limub njanaaw yi nekk ci àdduna bi yépp te des na ko ca defal li ñuy defal jaami yàlla yu baax yi ak ñi dee ci xare des na la defal li ñuy defal jaamu yàlla yu baax yi ak ñi nga xamante ne si dañoo waatoo ci li nga xamante ne si mooy xare te deesu ko fitnaal ci bàmmeel deesu ko mbuugal yi itam kon képp koo xam ne def na naafile gi ci ñetteelu fanu weeru koor kooku dana mucc ci fitnaal bàmmeel te itam deesu ko mbuugal ci bàmmeel kon jàpp na ni naafile gi lu am njariñ la nit ñi tamit dinañ ko yittewoo te jàpp na ni képp ko ci jot tamit diñ ko partagé képp koo xamante ni si yéene nga ko jàmm ndax benn ci nekk rek njariñ yi mi làmboo rek dafa doy sëkk kon mbokk yi ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.